xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Zahra Iyane Thiam nekk ancien ministre ci régime président Macky Sall démb ginnaaw ba waa conseil constitutionnel waxee que ne loi interprétative bu loi amnistie bi nga xam ne moom la député bii di Amadou Ba porté woon que ne loi boobee dafa anticonstitutionnel la kii di Zahra Iyane Thiam daal dinay jaaree foofee daal di artuwaat magistrat ak juge yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal te na ma daal di àtte 5 ministres yi nga xam ne régime bu bees bi ñoom ñoo leen désigné ngir bëgg leen a àtte jëmale ko ci fond Covid 19 bi. c'est li ni mel kii di Zahra Iyane Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne ministre de la justice mi nga xam ne ci exécutif bi la daal di bokk ne kookee moom moo daal di xool 5 ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall ne ñooñee dañoo war a ñëw ñu daal di leen di àtte jëmale ko ci fond Covid 19 bi. waaye nee nag lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel biir assemblée nationale lañ ko war a daal di amal ndax foofu lañ daal di samp haute cour de justice. waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne du ay député kese ñoom ñooy daal di àtte ministre yooyee waaye ne day am ay magistrat ak juge yi nga xam ne ci pouvoir judiciaire lañ daal di nekk ñu libre lañ ne ñooñee ñoom ñooy joxe verdict final bi jëmale ko ci 5 ministres yooyee ñu na ma daal di àtte biir assemblée nationale. nee nag moo ngi sàkku ci juge yooyee ñu daal di tëddee njaaxaanaay comme ni ko waa conseil constitutionnel amalee ginnaaw bañ xamalee waa Sénégal que ne loi interprétative bu waa Pastef porté woon fii nii que ne loi boobee loi bu anticonstitutionnel la du akub loi bu baax mais juge yooyee tamit nañ daal di wax droit wax yoon jëmale ko ci 5 ministres yooyee nga xam ne daal dinañ leen di convoquer biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.